Farba Ngom ay brouette la doon puus barki démb dama koy wax bul ma kobas aussi ñu fexee xam ñan ñoom ñoo doon jàppale Farba parce que Farba li mu proposé comme ay caution mais ça mérite de réfléchir. dafa taxawoon crier partout que moom xaalisam ameewu ko de manière illicite aujourd'hui moom moo génn ci ñi nga xamante ne ñoom la nekkal ak ses avocats wax ne li lay teg ci table bi. kon na nit ñi moyu ndax booy ànd ak koo xam ne du naan du tux du ànd ak jigéen di ko wax waxi caaxaan yow booy def loola lépp ba pare di ko xas am benn géwal boo xam ne bii da doon puus ay brouette Farba Ngom ay brouette la doon puus barki démb dama koy wax bul ma kobas barki démb yorul dara lu mu am dañ ko yaag moom a yem ma xeex ba ñu jot pouvoir mu may saaga kon nit ku dul sa nawle moo la gën ci juddu la ngay jëf bu guddee du ko jëf moom du fanaan këram daani kam fajar la ma waxoon ci Mahmoud Saleh lay dem luye na benn barab boo xam ne fa lay nekk toujours ba 4 heures du matin kooku war naa xas gor soo xam ne billahi wallahi taala bu ma ko dóoree paxtab yàlla day faatu nama ba dama koy waxaat ay kilifaam neeñ ko ni dumam nawleem duma moroomam bu yoroon 1000 milliards du tax ndax man damaa suur aw may milliards wutuma ko ndax man xaalis li ma ci xam bu duggee ci sama poos bi génn ca bee moo tax gis nga problème bi ku ci teeyul di nga wax musiba mais aussi buñ koy lijjanti nañ ko lijjanti une bonne fois pour que Sénégal yëpp mën a yem ci li nga xam ne moo di foncier parce que mënuloo koy jox ay nit ñuy enrichiru di ci am alal di ci def lu leen neex pendant ce temps Sénégalais yi di gën di sonn di gën di torox man côté boobu dinaa ànd à 100% pour que cette affaire ñu lijjanti ko mais aussi ñu fexee xam ñan ñoom ñoo doon jàppale Farba parce que Farba li mu proposé comme ay caution mais ça mérite de réfléchir sincèrement nit ku nite mais Farba waxuma warta am alal man je suis carrément pour que Sénégalais bu am alal mu nekk alal bu licite alal boo xam ne yaa ko moom mais vivement nañu la encouragé parce que tey jii war nañu mën a am ay Bill Gates yu dul jeex ci dëkk bi war nañ fay mën a am ay milliardaires yu mën a concurrencer ñeneen mais def ay investissement yu mën a permettre quand même ay Sénégalais liggéey mais na fekk ni Sénégalais duñ ci loru mais bu fekkee ni si yow façon bi ngay amee alal dafay nasaxal ñi nga xam ne moo di population bi boobu alal d'accord ma léegi nag Farba ci boppam li mu joxe comme caution ça mérite que ñu xoolaat ko sincèrement parce que soo ne yow joxe nga 8 titres bu yu mën a représenter li nga xam ne si moom moo di 35 milliards. li ñu jàpp moom mooy Farba laaj nañu ko xëy na la mu waroon joxewu ko comme information pour leeral ak ay preuves le juge a pris la décision de le placer sous mandat de dépôt et de poursuivre l'enquête pour que bu ñu demee ci procès la Farba di teg ci table ba xëy na mu génnee ko mais non c'est une affaire boo xam ne wax nañu ko joxe caution également Farba dafa taxawoon crier partout que moom xaalisam ameewu ko de manière illicite aujourd'hui moom moo génn ci ñi nga xamante ne ñoom la nekkal ak ses avocats wax ne li lay teg ci table bi gis nañu Tahirou Sarr également la presse de ce matin wax na ne dina teg 8000 hectares ci wàllu suuf boo xamante ne pour caution loolu daanaka boo ko dee xayma ci ni mu toll en termes de superficie kenn xamul lan la ci li nga xamante ne moom lay joxe nga jël également ci li mu wax ci 11 milliards d'un côté et 12 milliards de l'autre côté ce sont certes oui des hommes d'affaires yoo xamante ne xëy na ci seen jokkulante mais mën nañ ci am ñun également une lecture mooy leur proximité parce que y a beaucoup d'hommes d'affaires yoo xamante ne amuñu xëy na lu toll noonu en termes de titres fonciers et leur proximité avec Macky Sall peut leur faciliter li nga xamante ne moom la ñu teg ci table bi comme caution et leur proximité mais lu ci mënti am mooy on parle de blanchiment et leneen li analyse may def mooy on parle de blanchiment de capitaux foofu nag moom bëgg naa fi taxaw parce que lu tax mooy blanchiment de capitaux ci loo xam ne dafay jaar trésor loolu aussi pour rejoindre un peu Kader je pense am na kenn ko fi wax il faut ñu xool suñu administration également parce que ci koo xamante ne géré wul bu ñu waxee blanchiment de capitaux fan la jaar koppar gi fan la jaar ba ñu mën ko blanchir parce que lii tax nga blanchir dafa am ay yoon et là la chaîne de responsabilité doit être quand même située et le pôle financier judiciaire war na poursuivre parce que tey Farba la ñu gis ak Farba ak Tahirou et je dis jusqu'à présent pas que ñoo def wala defuñu pour ñu yamee rek ci analyse li nga xam ne moom la ñu gis mooy enquête bi poursuivre ko je pense que loolu moom moo war a nekk sax laaju sénégalais yi
il doit y avoir une chaîne de responsabilité xanaa xëyuñu rek après mu nekk Farba daal di nekk Tahirou fan la jaar nan la ñu def ba blanchir parce que ci li nga xam ne mooy chef d'inculpation yi am na ci blanchiment de capitaux te loolu dindi woon nañu ko avant mais bi ñu demaatee encore dañu ko ci dugalaat autant de questions aujourd'hui yoo xamante ne war nañu ci indi lu leer et lu mel nii bu amee parce que dëkk yi nga xamante ne yii da ciy am mu nekk une affaire boo xamante ne dafa concerner un homme politique wala sax li fi amoon ci ay jamono ci faatu un jeune boo xamante ne danseur c'est juste un exemple que je prends muy affaire u Aziz Dabala on a besoin aussi de la sortie souvent di ki nga xamante ne moom mooy instruire souvent à charge pour que mu leeral li nga xamante ne moom mooy nit ñi bu boobaa kenn du tuumaal taskatu xabaar xëy na kenn du tuumaal chroniqueur jàpp ne xëy na la muy wax ci bakkanam rek la ko teg mais au moins on pourra se baser sur les informations yi nga xam ne joxe nañu ko pour que chacun d'entre nous puisse quand même en déduire li nga xamante ne moom nga ci bëgg a soxla. salaamaaleykum gars yi maa leen di jaar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm abonné leen di like di partager lii di samay wax nag Moustapha Cissé Lo moo ko wax yéen ñëpp dégg ngeen vidéo bi déglu ngeen Kader tamit ak Fatou Abdou Ndiaye tamit li nga xam ne loolu la wax waa Kër Dofi léegi moom mën nañ leen wooyee waa Kër Nante yi ndax Kader moom man benn affaire moom a jaaxal ci arrestation Farba Ngom bi quoi. biñ soogee sulli dossier bi gars yi dañ doon wax ne politique la Sonko la Diomaye la di ko jiñ Sonko quoi. mais bi Farba Ngom tegee xaalis boobu noonu ba léegi mais ñëpp a nangu ne Farba Ngom sàcc la quoi ndax wane na ko Tahirou Sarr wane na ko même ñi nga xam ne ñoo gën a contre Ousmane Sonko instant bii nii nangu nañ ne Ousmane Sonko moo wax dëgg quoi ñii ay sàcc lañ boo seetaanee Walfadjri noonu la TFM bi nga xam ne ñoom dañu contrôle Ousmane Sonko sax. nangu nañ ne Sonko moo wax dëgg Sen TV ay quelques personnes rek ñoo bañ mais nante yi foofu noonu xam nañ ne ñi ay sàcc lañ quoi Moustapha Cissé Lo nag vidéo bii nii nekkul tey nekkul démb nekkul barki démb yàgg na quoi muy wax ci Farba Ngom kii nag moo xam Farba Ngom jot naa benn audio boo xam ne sax moo ko doon def ci Farba Ngom mais boobu rus naa ko dugal fii quoi rus naa ko publier waat man ndax saaga yu ñaaw yi nga xam ne moo ngi koy saaga Farba Ngom ba pare naan ko fexeel Macky Sall jot ci Farba Ngom amul xel quoi moom Farba Ngom amul xel moom daal dafa yaakaar ne moom daal moo war a am quoi ak nu mu ko amee tamit baax na ak nu mu ko amee baax na Moustapha Cissé Lo nee na Farba Ngom simple géwél la quoi simple géwél la moom barki démb rek la nekkoon fii di puus ay brouette te ñu ne Farba Ngom moo teg ay milliards ci table bi pour ñu bàyyi ko mu dem ñibbi quoi ay milliards laa la wax de milliards yooyu noonu fu mu jógee fan la jógee ak kan moo ko jox gars yi ñi nga xam ne ñooy bañ nañ gën a waxtaanaat ak seen xel yi quoi ba xam ndax lii yenu na maanaa wala yenuwul maanaa nit kay bu ñu lay jiiñ tëmm fekk la ngay soccoo yeelu liir moom non sama gars yi lii képp koo xam ne yaa ngi ciy dute rek naan lii dëgg la wala dëgg yaakaar naa ne yow amoo xel quoi yaakaar naa ne yow amoo xel ndax lii dafa nekk loo xam ne dafa tegu ba pare dafa nekk loo xam ne ñëpp dañ cee teg seen bët mais Farba Ngom sax yàgg na leen ko wax Farba Ngom fu mu toog wax ko fu mu toog wax ko ne man jël na diw jël na non kon léegi lan mooy problème bi quoi ak ñi nga xam ne ñooy bañ lan mooy problème bi am na koo xam ne moom kooku sax man mën naa wax ne dootuma wax ci moom quoi muy Abdou Nguer dootuma wax ci moom dootuma dugal image am ci sama chaîne YouTube ndax rus naa loolu quoi man léegi dama jël sama décision bopp Abdou Nguer man maa ko bàyyi quoi àdduna ak àllaaxira ndax koo xam ne moom bëggul lu baax quoi ci ay fen la nar a dëkk ci ay fen la sax non nee na Farba Ngom li gars yi di wax ne joxe na ko pour garantie nee na loolu du dëgg quoi moom Abdou Nguer moo wax loolu te journal ci dëkk bi yépp bind nañ loolu def ko à la une Abdou Nguer nee na loolu du dëgg quoi loolu amul kon kooku noonu ban nit moo war a toog di yàq taam quoi di wax ci waajooju noonu Abdou Nguer non kooku moom pare naa si tey pare naa si dootuma waxati ci moom quoi ndax kooku du nit ñi koy bayal nag bu affaire yi
di law ba mu commencé di dem ci ay plateau yu bëri ñoo ko def quoi ñoom ñoo ko def mais gisaguma ko mu toog TFM gisaguma ko mu toog Walfadjri xanaa bi mu soogee génn daal waa Balance invité woon nañ ko ak ñoom groupe Pam Ndiaye boobu noonu mos nañ ko invité place quoi muy wax ay waxi dofam mais yaakaar naa boobu la fa gëj te yaakaar naa télé yu mag yam jom yépp duñ ko invité ndax moom du wax waxi nit li muy wax du ko teg fenn xamul dara xamul tus dàmbooj wax na ko sax dégg naa muy tontu dàmbooj naan may naa ko 48 heures bu génnul defaraat li mu waxoon danaa dal si kawam lu mu dégg mën la ma lay xamal ne Abdou Nguer ñi nga xam ne ñoom ngay waxal chaque jour saa yu ma la déggee nga wax nag nga naan ñoom may dégg ñooñu amuñu sax sa jot billaahi wala amuñu sax sa jot dañ lay jéegi duma sa baay ñoom amuñu sax sa jot bu yeboo mu leer la Abdou Nguer ñi ngay waxal noonu amuñu sa jot muy dàmbooj moom xam naa du la sax déglu ndax Abdou Nguer yow tamit foo toj Abdou Nguer fan nga toj ak lan nga fi def ak yan nan nga def bañ xam la sax quoi nan nga def bañ xam la loolu dañ cee war a ñëw yow nee nga defaa seeru Adji Sarr nga woon nga jóge foofu rek xam ne lii liggéey la quoi nga bëgg a continuer ci loolu ci ay fen quoi bëgg a def fen sa liggéey yow Abdou Nguer mais yàlla baax na pare naa si yow Farba Ngom nag ak Tahirou Sarr def nañ leen mandat de dépôt loolu baax na trop ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax nangu nañoo fay nangu nañoo génnee xaalis teg ko ci taal bi enquête bi continuer mais juge bi dégg naa dafa bañ loolu noonu ndax bu ñu leen bàyyi ñu génn rek dañu yàq enquête bi waa enquête bi ni mu waroon jaaree yoon du ko jaaree yoon ndax ñoom mooy loolu ay saay-saay lañ quoi moom Farba Ngom wax na ko nee na moom bëri na pexe yéen a Macky Sall daf ko mos a laaj lan nga bëgg mënu ko man bëgguma xaalis bëgguma dara ndax bu fekkee xaalis rek man am naa pexe quoi xam naa ni may def bu am xaalis ci ay pexe xaalis ay pexe wutu ko de xaalis liggéey moo koy wut liggéey ñàkk jëriñu mooy wut xaalis quoi mais pas ay pexe noonu la fa demee gars yi bëggee naa leen bu baax a baax maa leen di sant di leen gërëm di leen wax ne boo leen seetaanee vidéo pare rek abonné leen ngeen like partage vidéo bi bu fekkee da ngay soog a dal suñuy vidéo nag abonné nga like vidéo bi surtout like bi bu ko mës a fàtte yaa ma gën a xam jaajëf sama gars ba ci beneen vidéo